nekk responsable politique bokk ci parti bii di nouvelle responsabilité bu président Amadou Ba. tey nag li ñu indi woon fii nekk na li nga xamante ni moo di mbirum Lat Diop parce que gis nañ situation bi nga xamante ni instant bi moo am depuis régime bu bees bi nga xamante ni ñoom ñoo fi ñëw ñu jàpp ko jàpp boo xamante ni mën nañ ko jàppee mën nañ ko tuddee dañ ko jàpp arbitrairement ndax ba léegi biñ ko téyee ba léegi daanaka léegi ma toll ci ay weer te ba léegi amul benn motif boo xamante ni moom lañ wax ne ci lañ téye Lat Diop ndax Lat Diop ku ko xam-xam ne nit la koo xamante ni ku am fulla la ku am fayda ci lim daan def ku yàgg taxawul Sénégal la ku yàgg liggéeyal Sénégal ba saay-saay su bon bi yu bon yi bañ fi ñëwee tey pour yàq réew mi wala pour déstabiliser réew mi gis nañ taxawaay bu am solo bi nga xamante ni président Lat Diop amee woon na ko ci. lii nag dafay mel ne ay règlement de compte la ndax buñ fàtte ne ki nga xamante ni mooy président bu Pastef keroog ba muy def mitinam ba ca Kër Massar dafa cité Lat Diop nommément tëkku ko ne bis buñ jotee ci réew mi dinañ wax ci ay mbiram loolu nag day mel ne tey ñoom dañ koo confirmer biñ ñëwee ci nguur gi. ñu wax na nag sonne Sénégal c'est un pays boo xamante ni c'est un pays de droit nit ku nekk dañoo war a respecter say ak say yelleef képp koo xamante ni dañ laa jàpp ak koo mën di doon dafa war a am motif boo xamante ni dañ lay jàpp mais jàpp nit ki tey jii mënoon na benn cour mënoon na benn cour daf ko épinglé mënoon na lii la def te yaakaar naa Lat Diop ci doomu dëkk bi la yàgg na ci réew mi ñëpp xam nañ ko te kenn mësul gis ñu ne Lat Diop moo wax wala moo def naka sudul noonu. di doomi Sénégal di koo xam ne sénégalais yëpp weg nañ ko. di nuyu aussi njabootuk politique am tey wane ngeen exemple boo xam ne lii mooy démocratie bi nu jàppee Ousmane Sonko ñu ne dañ koy jaay doole dañoo sakaase réew mi sakaase institution yi rey ay nit yàq alal ju bari yéen ñu jàpp seen kilifa ci politique ngeen toog ci lu silvi toog wax sénégalais yi ne lii kat naqaru nañu waaye ci réewum démocratie lañ nekk loolu exemple la boo xam ne wan ngeen ko ñi jàkkaarloo doon ay bandi yoo xam ne bi ñu demee ci kaso yi tey ji problème bari indi nañ ko ci Sénégal lii mooy politique da ngeen war a wane li leen naqari xeex du am xuloo du am saagante du am yàq dara ci alali Sénégal du am waaye man nag li may lancé appel kilifa diine yi di ko lancé appel président de la république Bassirou Diomaye Faye nga xam ne bi mu toogee ba nëgëni mi ngi woote jàmm ci réew mi. procureur de la république Ibrahima Ndoye bi ñu ko nommé ba nëgëni moo yóbbu woon kaso Cheikh Béthio Thioune ndam si yàlla di ñaan sunu borom yokk ay leeram moo yóbbu kaso Samuel Sarr moo yóbbu kaso Lat Diop. moo yóbbu kaso Moustapha Diakhaté moo yóbbu kaso commissaire Cheikhna Keita moo yóbbu kaso Bah Diakhaté moo yóbbu kaso Ameth Ndoye moo yóbbu kaso Cheikh Thiam moo yóbbu kaso Adama Gaye moo yóbbu kaso Imam Ndaw moo yóbbu kaso Ahmed Suzanne Camara moo yóbbu kaso Bougane Gueye Dany ci diggante bi ñu ko namee ci lu gàtt mu def mode fast track diggante bu gàtt mu def mode fast track jàpp doomi Sénégalais yi yóbbu leen kaso ci lu motul ñetti weer ma jàpp ne ñun liñ doon xeex ba tax ay bakkan wadd bañ def loi d'amnistie ngir empêcher réew mi bu ay nit ñëwaatee def lu gën a pire loola kon réew mi jëm na ci kaaw boo xam ne war nañoo jël seeni responsabilité Lat Diop nag fi ñu jaar ci kilifa diine yi maag Cheikh Pouye mi ñoo ànd fu mas a dem ci jomam lañ ñuy wax seedeel ñu ak taalibeem ak yàgg taxaw gum yàgg taxawu njabootu sëñ Touba ki ci mujj mooy sëriñam sëriñ Seexum sëñ Saliou Ousmane Sonko li muy wax ci digganteem ak kër sëñ Saliou bu dee dëgg la jàpp na ñetti doomi sëriñ Saliou yoo xamante ne bii mën nañ ne ñetti taalibe sëñ Saliou yoo xam ne ñoom ñëpp ñi ngi ci kaso yi mën nañ ci jël exemple ku mel ne Lat Diop jël ci exemple ku mel ne Samuel Sarr te ku ci nekk sa dossier mode fast track la Lat Diop bu dee daa am jafe-jafe ak nit jàpp naa ne kooku nekkul Sénégal ñu jàpp ko sànq ko ci kaso bi xañ ko ak njabootam kooku dox soxlaam loolu injustice mënu ko weesu kon ñu ngi lancé appel le président de la république jàmm ji mu woote ci réew mi am na ñeneen ñoo xam ne ñu ngi jug ngir salfaañe jàmm ak di ko saboté. képp koo xam ne yaa ngi xeex ak doomu aadama war nga cee mën a dugal sa loxo muy société civile muy Alioune képp koo xam ne foo mën a nekk ci àdduna tey xeex ak yelleefu doomu aadama war nga dugal ci xeex bii nga xam ne dañ ko teg Lat Diop. xeex bi nag li ma ci jaaxal mooy damay interpréter gouvernement bi fi nekk rawatina Bassirou Diomaye Diakhar Faye ak Ousmane Sonko singali gi ngu singali njabootuk Serigne Saliou daal lu ma jaaxal la man ndax ku xam Lat Diop xam ne Serigne Seexum Serigne Saliou la yaakaar àdduna ak alaxira ku xam président Samuel Sarr Serigne Seexum Serigne Saliou la yaakaar àdduna ak alaxira ku xam diggante Ousmane Sonko ak Serigne Seex ni mu demee xam ne diggante bu jaxasoo la kon bu luy amee mu singali njabootuk sëñ Saliou singali taalibe sëñ Seexum sëñ Saliou yi di leen jàpp di leen tëj ci injustice boo xam ne teguwut fenn kon damay wax ne Ousmane Sonko teguwut fenn sëñ Seexum sëñ Saliou loolu àdduna bépp war nañ ko xam ku xam sëñ Seex fi mu toll ci ay taalibeem fi mu toll ci yaakaar yi ndaw ñi bëgg nit kuy suqali dëkkam bëgg nit kuy suqali am réewam kooku di yaakaari sëriñ Seex di jox leen lépp di leen liggéeyal guddi ak bëccëg
nga jël leen teg leen institut boo xam ne teguwut fenn. kon li may wax xalif généraux yi dama koy njëkk ci Cheikh Abdoul Mountakha ak këru diine yëpp Sénégal fi mu jëm dafa jëm ci kaawo li waral kaawo bi mooy dafa am ay doomu Sénégal yoo xam dañu jàng ci biir réew mi ñii dem ci bitim réew jàngi ëllëg ñu war a servir seen réew waaye lii ma gis muy dañuy am pouvoir di ko fayantoo ñooñu danañ tax Sénégal dana rafle ay boromi xam-xam dana rafle ay liggéeykat ndax bu fekkee da nga jàng am xam-xam war a servir sa peuple bu nit yoree pouvoir politique pouvoir doole ñëw di ko fayantoo dama wax ne loolu dafay yàq réew mi te Sénégal foofu la jëm. ku mel ne président Lat Diop ku mel ne président Samuel Sarr ñooñu ay sénégalais lañ yoo xam ne dama gëm ne dañ leen a war a honorer dañ leen a war a yëkkati parce que dañu jël seen temps yëpp jël seen dund sacrifier seen njaboot pour liggéeyal réew mi. ñun ñëpp nag dañu seetlu ne lii Ousmane Sonko di def il faut que ñu duut ko baaraam moom Ousmane Sonko réew mi doon woo ko ci ndeyam doon woo ko ci baayam ay carte moo koy fal te ay carte dana ko fi jëlee yàgg-yàgg te lii muy def nit ñi na xalaat ne léegi dana perte nguur gi danañ ko def parce que mënoo nekk ci réew mi ku ànd ak yow nga jàpp ku àndut ak yow nga bàyyi mu dem loolu teguwut fenn parce que li xew ci réew mi dafa garaaw adduna bi yëpp teg nañ ci seen bët loolu mooy dëgg gis nañ tey dama leen di citer rek képp koo xam ne da nga taxawoon tey musuloo ànd ak Ousmane Sonko dëggal sa bopp mooy Ousmane Sonko teg na la loxo tey loolu mooy dëgg ana Moustapha Diakhaté lu mu wax moo bu ndaw ñu jël yóbbu kaso ana commissaire Cheikhna Keita lan la wax ñu jël yóbbu kaso Lat Diop ndax dafa am ak état problème kan la ñu wax ne moo ko plainte nañu bàyyi gor ñi ni jàpp di leen toroxal dañu liggéeyal seen réew bi ñuy liggéeyal Sénégal boobu Ousmane Sonko mu ngi woote gatsa gatsa di yàq réew mi loolu mooy dëgg ñaata doomu sénégalais ñoo nekkoon ci Auchan bi tey liggéeyatuñ ñaata doomu sénégalais ñoo nekkoon Total tey liggéeyatuñ ñaata bakkan la rey ci digganteem ak Adji Sarr 80 nangam personnes dee tey sénégalais di la xaar ci liggéey sénégalais tey jël présidentiel jox la ko jël majorité ensemble jox la ko ñu yaakaar da nga war a def résultat ngay wëlbati ko di traquer nit ñi di leen jàpp ci lu tegut fenn. Lat Diop dafa am loo xam ne moom la amoon ak benn waay buñ naan Ibou Dieng Ibou Dieng GFC la amaloon problème lekk seen 180 millions ñu jàpp ko tëj ko ci kaso bi mu tëdd 6 mois génn bi mu génnee conférence de presse bi mu njëkk a def dafa def conférence de presse di sant Mohamed Dieng mi nga xam ne tey jii moo am ak Lat Diop problème te biñ ma tëjee kaso durant 6 mois yam fa def yëpp Mohamed Dieng moo yoroon sama kër sama xarit la maa ngi koy sant maa ngi koy gërëm kon defe naa bu jamono di dox ba Mohamed Dieng moom mu ñëwaat tey porter plainte Lat Diop ñu jël ko yóbbu ko kaso mu am problème dañ ne yoon dane un corrupteur ak un corrompu ñoom ñaar ñoo bokk àtte nga bàyyi corrupteur bi mu dem nga jël corrompu bi nga ne da nga koo tëj kaso te en 2022 Ousmane Sonko bi mu ñëwee ci élection locale yi dafa ñëw Géejawaay jàmmaarloog ñoom ne leen Lat Diop de boo leen ko falee maire doo leen am maire ndaxte 2024 su ma faloo dama koy tëj kon am na loo xam ne tey moom la ko jàppaloon am na loo xam ne man xawma am na loo xam ne tamit xam naa yàgg na ko jàppal moo taxit bi ñu nekkee tey accéder au pouvoir li mu njëkk a def mooy jël Lat Diop tëj ci kaso bi un innocent koo xam ne tey dañ na ñoom seen bopp ñoo ne rapport épinglé wu ko fi mu jaar yëpp saytu nañ ko amul lenn loo xam ne tey Lat Diop laale na ci kon ñun ñu ànd ak Lat Diop ñun wax dëgg yàlla alhamdulilah parce que tey nit koo xam ne tey nit dalaa jàppal een tey am loo xam ne tey moom la yéene woon ci yow ñu wër fépp ba ci këram dem fa jal fa salfaañe fa def fa lu ne di wër loo xam ne tey preuve te boobu ñu ngi ko tëj defe naa amu ci ñoom preuve ba tey ñii ñuy wax amu ci ñu moom preuve ñu ne tey corrupteur bi nga xam ne tey moo dem tey Mohamed Dieng tey moom moo ko tuumaal ne def na nangam ak nangam ñun kon ñun ngi sant yàlla bu baax a baax a baax ndax tuuma jooju tey su doon dëgg la tey Lat Diop tey àtte nañ ko tëj ko bu yàgg mais tey ñu def ko mandat de dépôt di wër ba tey mën naa leen wax ne tey ba fii ak 5 ans duñ am lenn loo xam ne tey ba l'extension du soleil duñ am lenn loo xam ne benn preuve boo xam ne nañ ko am ci Lat Diop parce que Lat Diop tey LONASE gi mu nekkoon dafa am loo xam ne lu mu fa doon doxee la mooy que xëy heure wàcc heure loolu la fa nekkee woon tey dafa am lu bari loo xam ne tey daf ko fa dindi jëlee ko fa même resto dafa ñëw sax am loo xam ne daf ko diviser ñi nga xam ne tey dañ doon nekk ci couloir di taxawaaloo karang-karang dana leen déedéet lii amatu fi def ko ay groupe boo xam ne tey bu ñuy añee dañuy gaaw ñëw ñii jël relève bi dem añi waat ñii ñëw toog amut caaxaan amut dara te tey 7 heures dina ko fekk ci direction bu mu toog mooy njëkk a xëy mooy mujjee wàcc defe naa loolu bëriwut ci direction yi nga xam ne tey directeur général yi nga xam ne dañ koy def respecter tamit institution
mosoo koo dégg ci loo xam ne tey ay caaxaan ci mbirum liggéeyam mais nag politique la ñun ñëpp xam nañ ne kii règlement de compte la am ak Ousmane Sonko c'est un otage politique. Lat Diop taalibe sëñ Cheikh Saliou la kon lii feey nu ko teg du fu mu war a toog fa ñu fekk Lat Diop foofa du méritam du sansam nañ ko génne nañu génne Lat Diop jigéen ñi Touba loolu la ñu bëgg dañoo bëgg ñu génne Lat Diop waaw nañ ko libéré mu génn Lat Diop lu baax lay def ci dëkk bi ci sëriñ waaw Diop Lat Diop Lat Diop Lat Diop waaw nañ ko libéré mu génn ndax Lat Diop ñun lu baax la ñu xam ci moom lu baax lay def ci jigéen ñi di ko def ci sëriñ si di ko def ci góor ñi di ko def ci jigéen ñi ñun Lat Diop xamuñu ci moom lenn lu bon jànguma nag ba mën a xam histoire bi nan la demee waaye leer na ma ne li ma toog ak Lat Diop lépp ku ko xam nga xam ne Lat Diop lii du méritam te nit ki boo ko tëjee ba yàlla dogal waajuram wàcc war nga koo ba bu dee jullit nga su fekkee jullit nga rek laay wax loolu dong dafa doy loo xamante ne lii rek aw mitit la. régime bii fi nekk nga xam ne mu ngi bëgg a dem ay weer ñu jël Lat Diop dugal ko ci kaso bi ñuy wër boobu ba léegi mënuñoo wax sénégalais yi ne lii la Lat Diop def ñun loolu rek la ñu soxla nañ wax sénégalais yi ne lii la Lat Diop détourné ñu xam ne kon Lat Diop moo détourné alalu Sénégal waaye loolu amul. Lat Diop nuñ ko jàppee mooy ku ñuy wax Mouhamed Dieng moo ko jiiñ ne da ko doon ger Mouhamed Dieng boobu bu mu jiiñee Lat Diop ne da ko doon ger daa génn réewum Sénégal daw boobu ba léegi ñu dente Lat Diop ci biir kaso bi mënuñ ko àttee ñuy ñaan ak a alerter opinion nationale ak internationale surtout les religieux jaarale ko ci sëriñam Serigne Cheikh Mbacké ibnu Khadim Rasoul du ñu fàtte aussi waa Daaru Muxti ndax Lat Diop dafa bokk am fa ay wëlëre xalifa bu Daaru Muxti aussi ñu ngi koy woo ak toutes les xalifes généraux ba ci mission catholique bi ñu ngi leen di ñaan dans ci lu mu gën a gaawe ñu libérer Lat Diop ndax foofu du place am Lat Diop dafa liggéey ci réew mi loo xamante ne ni kenn du ko natable kenn wax na ko fi léegi mënoon nañoo def bu ñu téyee Ousmane Sonko ñuy toj mais Lat Diop ci boppam moo ma ne bu leen taal ndax su ngeen taalee gàllankoor askan wi bu leen toj ndax su ngeen tojee yàq alalu jàmbur yàqal ku ci bokkul ak ku ci doonul dara su ngeen taalee di ngeen saxaar si mën naa fekk ki nga xam ne dafa feebar yor lu mel ni ki asma loolu gàllankoor ko ba mu dem hôpital te su boobaa ci seen jëf jooju la kii réew mi dama bokk ci ñu ko defar kon du ma nangu kenn ku koy yàq lii nattu la boo xam ne suñ borom moo ma ko teg na ngeen ko faje ci yar ci teggin ci xam-xam ndax réew mi dafa am ay valeurs yu fi nekk réew mi Cheikh Ahmadou Bamba nekk Aj Malik nekk fi Seydina Limaamu nekk fi Mame Baye Niass nekk si ëpp naa salfaañe te yéen ay taalibe ngeen te valeurs yi nga xam ne mag ñu baax ñooñu liggéey nañu ko ci réew mi ëpp naa salfaañe yéen bu leen ci bokk xanaa kooku sooy wut un vrai patriote kon Lat Diop ngay téye ñuy ñaan monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye jël nit tuumaal ko dugal ko ci kaso boobu ba léegi ngay wër gisoo ko du gàcce ci moom pour mu libérer ko au contraire day tax sénégalais yi gën a xam ne Bassirou Diomaye Faye mi président tous les sénégalais la et puis il est le président de tous les sénégalais parce que mooy garant de la constitution mooy ñu yëlif ñun ñëpp ñuy ñaan Bassirou Diomaye Faye moomu muy wax ci dossier Lat Diop bi ndaxte nuñ ko waxee léegi Ousmane Sonko waxoon na ko avant mais Ousmane Sonko moom moo wax ci en plein public ne ministre de l'intérieur ak ministre de la justice ku leen wax ne ce sont des justifiables dañ leen di nax ay politique lañ ku ma leen su ma woowee ministre bi ne ko jàppal ma diw day saisir procureur ñu jàpp kooka kon gëm nañu ne justice mu ngi toll foofu te réewum Sénégal nag ak démocratie fi bu Abdoulaye Wade bàyyi Macky Sall jaar ci ëpp naa salfaañi te ñu ngi ñàkk suñu démocratie ma koy xamal ne loolu day titloo investisseurs yi nga xam ne doo war a Sénégal investir ci biir réew mi liggéeyloo ndaw ñi
su waxee ci ay déclaration yoo xam ne day dàq investisseur yooyu suñu coono rek lay jur. au contraire yaakaar naa ENCO dégg ngeen ko ñoom seen représentant bu nekk Touba moo ma ne ENCO ñu ngi waaj a daw ndax ñoom Ousmane Sonko lu ñu leen teg diis na ci moom ay jamono yu néew dinañ jóge Sénégal dem Gambie wala ñu dem Guinée te ENCO boobu rek lu ciy liggéey ci ay ndewu Sénégal kenn xamul nu mu toll. kon ñuy laaj l'ancien régime nañu apaiser ardeur yi ñu xam ne dootuñu ay opposants léegi réew mi lañ leen dénk di leen féliciter parce que ci record bu ñu def ci élection législative yi ñu leen di ñaanal aussi ndam ci député yi ñu liggéeyal réew mi bañ a liggéeyal parti. Je vous remercie.